waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi dafay laaj nag aayab wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. aaya boobu xaw tuut mu mën a doon ab dalil ci aaya ci laaj boobu romb donte du ci saraxatan waaye nag dem ni yan ma ne ko ciy déggee. aaya bii nag yéen saa sam lay waxal ak képp ku jaboote rek wasbir ala ma yaquluun وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى سبحان وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها maa daf ne yéen sansalam muñal liñ lay waxal lépp di la ko duural di la ko sosal ñoom yëfari di la ko jiiñ ci naan da seedal lu dul saw doxin daal ci sa digg ak sa borom subhanahu wa taala waaye saxal ci sabbaal rek sabbaal yàlla wa sabbi bi hamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla ghurubiha min aanaa'i l-layli fa sabbih wa atraafa n-nahaar la'allaka tardaa tuddoo ko awqaat yoo xam ne muhimma la fi tasbih yu am important am yitte ci tasbih ña ko mos xam nañ ko daan ne ko nag wala tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum bul jël sa bët nag teg ko ci la ma leen jox ñoom lu ca bari li naftinahum fiihi rek la ngir nattu leen mu doon fitna ci ñoom loolu liñ ci dégg mooy jaamukatu yàlla bi na sax ci jaamu yàlla te muñ li muy dégg te bañ a teg bëtam ci ñi yàlla jox addina warisqa rabbika xayrun wa abqaa wërsëgu yàlla wi mu la dencal moo gën te moo gën a sax moo gën a mën a yàgg soog ne ko wa amur ahlaka bis salaa del digal sa njaboot ñuy taxawi julli maanaam xeet li sa njaboot ci dénk leen ñuy julli ndax julli lii dimbul nit ki ci mbiri addunaam ci la bokk li koy dimbul ci mbiri diinam ci la bokk wasta'iinu bis sabri wa salaa wa innaha la kabiratun illa ala al xaashiin moo tax ma ne digalal saw xeet digalal sa njaboot wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha te yow nga muñ ko nag mooy nga taxoo ko daal taxool julli loolu muñ bi laa nasaluka risqan ñun yàlla du wërsëg lañ séntu ci yow déedéet ndax na sax ñoo la jox wërsëg loolu nag dañ ni yan mën naa tekkale ne jaam bi fàggu wërsëg wër dox diggam ak taxawee julli ci waxtoom mu doon ab dalil ci laaj bi mbokk moom doon laaj léegi bi ñu doon tontu sànq nit ki wut wërsëg yàlla laaju ko wërsëg yàlla gàddu wërsëgam li ko yàlla laaj kay mooy bu julli jotee na julli li ko yàlla laaj kay mooy bu woor jotee na woor li ko yàlla laaj mooy ak mooy yàlla lu mu ko jege-jege bu mu ca laal li ko yàlla laaj mooy topp yàlla lu mu diis ci yow bu dee farata bu mu ko neenal waaye yàlla laaju ko wërsëg boo seetlee dëgg nag ci wala tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum zahratal hayaati dunya linaftinahum fii la ma leen jox te mooy xoy-xoy àdduna ngi nattoo leen ko yow bu ci sa bët tege saxal ci li ñu digal rek loolu la ñaan nag kii warlu dara waral la dara te lam la warul tëliwu ko yow defal ca lam la waral rek maanaam daal yàlla moo la dig wërsëg moo la ko gàddul moo la ko jox te tëliwu ko kon lam la sant yow necca rek te bàyyee ko sa bopp du tee nag sabablu waaye daal sabablu gi wut wërsëg wërta dox sa digg ak sa borom subhanahu wa taala wër dox sa digg ak julli wër dox sa digg ak woor wër dox sa digg ak dara ci ndigal yàlla yi fere yàlla yi santaane yàlla yi lu mu ci doon na nga ko war a taxaw nga ko war a taxawee te wërsëg nga teg ko ci loxol yàlla subhanahu wa taala waaye ci laaj yi li jaar waxoon nañ ci benn xissa bu suñu bàkki Madina rahmatullahi daan wax imaamul alusi ci ruuxul maani wax na ne nee nañ aay bi mu wàccee yonent bi teg na juróom-ñetti weer yoo xam saa yu xëyee day taxaw ci buntu njaboot gi naan leen as-salaata rahimakumullah maanaam daal jóg leen julli ji daan ca teg innama yuridullahu li yuziba ankum rijsa ahla bayt wa yutahhirakum tathira kon loolu royta la ci bépp kilifa wala bépp waajur wala képp ku jaboote aw nit nga fexe waxtu julli saa yu jotee deen ko soññi deen ko fàttali ndax ba aay ba ci yéen tam noonu daal tegal na 8 mois juróom-ñetti weer yoo xam ne saa yu xëyee fajar dana taxaw bu nekk si daan leen as-salaata rahimakumullah innama yuridullahu li yuziba ankum rijsa ahla bayt wa yutahhirakum tathira alxuraan wax feneen ne qu anfusakum wa ahlikum naara nit ki bu fekkee yàlla dana boole njaboot du sa warugar nga fexe ba mucc sa war a ëllëg kese yow donc kon matu leen kilifa ni ngay jéem a góorgóorlu ci ndigal yàlla yi di ko def di góorgóor tere yàlla yi te di ko bàyyi noonu nga war a góorgóorlu sa njaboot di leen soññi ci loolu ngir bu ëllëgee nga mucc ñoom ñu mucc mbaa lu ko mooy boo taxawul la nga war a taxawee ci sa digg ak ñoom te taxawee la nga war a taxawee sa digg ak sa borom subhanahu wa taala man ngaa bokk ña ngaa waqifuhum innahum mas'ulun mooy jaam yi nga xam ne seen digg ak yàlla ca lañ ca war a jaamu def nañ ko waaye nag dañoo jabootu ay nit ñoo xam ne la war seen digg ak ci di leen soññi ak di leen tàggat di leen tekkewoon defuñ ko loola doon xàq ju leen ñooy topp ëllëg waliyaasu billahi taala kon daal wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha aaya bi ci yéen façam la wàcc yàlla ne ko deel diggal sa njaboot ñuy taxawi julli maanaam xeet leen sa njaboot ci noo ngeen xeet mooy diggal leen ñuy julli te yow it nga muñ takkoo julli wastabir alayha mooy te nga takkoo di julli rek ndax mboolem takaalif yi daa nag mashaqa boo xam ne al musaabara dëgg lay laaj maanaam sabru muñ dëgg lay laaj nga sa koor man taxawee
kon bu ne wastabir alayhim ju mooy rek daawim alayha ay daawim ala iqamati salaa yow na nga sax ci taxawe julli te diggal sa njaboot ñu sax ci di ko taxawe wallahu taala ahlam bi sawaab